voilà donc le temps que invité Mbaye di installé wul ñu leen di rappeler que Mbaye Saladam la demoon vous l'avez vu tout gis ngeen ko donc ci émission yi nga xamante ne moom la ñu jotoon a def que doon na dem ci foire bi nga xamante ne ñu ngi ko tëraloon ci diiru fukki fan c'est ça Mbaye. waaw voilà donc ñu yegg ci njeextal bi. waaw foire bi le 19 janvier la amoon ba le 29 janvier. ginnaaw ñoom may nañ leen tuuti ab diir benn fan rek ñu noppala ko. ñu dalal fi ki nga xam ne mooy Moussa Yade moom mu yor wàllu organisation bi. d'accord moom ci ñooñu la bokk daal moom lañ fi dalal pour ñu waxtaan tuuti ci détails yi nga xam ne amoon na fële ca Saladam ba. d'accord Moussa Yade kon ñu lay nuyu bàyyi la nga nuyoonte téléspectateurs yi. waaw maa ngi leen di fay. di nuyu mbokku téléspectateurs yi. maa ngi bokk ci commission organisation. di jiital nuyoo bi sunu président muy Maodo Lo. vice président bi Pape Gueye Medina man maa sopp. d'accord voilà maa ngi nuyu tamit sunu membre yëpp quoi. di leen masawu coono ci foire bi ñu jógee. maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ziar. d'accord je pense que mën nañoo xuus ci waxtaan bi Mbaye. waaw am na lu ñëwee quelques kàddu yu ñu fa jëloon Sarr bu pare ñu dem seetaan nga te ñëw xuus ci waxtaan bi. ne nit yi ñi ngi am beaucoup plus d'engouement ci élevage mi ngi wone ne tamit li ñuy def mi ngi intéressé nit yi mi ngi wone ne tamit buñ ko comparé ak année yi passé que li ñuy def mi ngi dox ay jéego yu am solo. Baba Diaw dafa nekk benn nit boo xam ne exemple la pour le Sénégal boo ñuy wut parrain da ngay wut nit koo xam ne suñu ko xoolee ci li muy def lu bëree bëri dafay doon un exemple. li commencé xar fas nag pigeon démb dafa jaaxal sax lu mu xamee yeneen xeet yi donc loolu moo tax ba gisuñu keneen koo xam ne mun nañu remplacer suñu président ba mu xam ne daf ñuy jàppale bu baax. waaw Khady lii lañ jële woon muy kàddu yi nga xam ne mooy vice président bi di Matar Niang moom sànni na ci ay kàddu yu am solo Moussa seetaan nañ liñ Matar wax yéen naka ngeen dundee Saladam 2018 bi ak yi passé côté organisation bi lan moo leen wutale. waaw Mbaye Balaye li nga ma laaj damay sawar trop pour tontu ko. Saladam 2018 bi ni ñu ko dundee. dañ ko dundee ak mbégte parce que dañu innové ren. soo xoolee bi mooy suñu 11e édition. dañu innové. parce que yeneen édition yi daan na neex mais ren moom boo xoolee dañu yokk lépp lu ñu daan def rek. dañu ko yokk quoi. ci côté bépp nag. moo tax vraiment 11e édition yi moom macha allah daal. waaw ci innovation boobu la ñuy xuus sax ndax gis dégg na ni ñi fa exposé yokk na trop ñaata personnes ñoo fa exposé fële ci Saladam. waaw boo xoolee au total war nañ mat ay 190. parce que sunu membre rek mat na ay 160 et quelques quoi 163 et quelques quoi exposants ou bien 183 su ma juumul quoi plus région yi. am nañu région yëpp ñëw nañ invité nañ leen au niveau du fédération FENAFO invité nañ leen ñoom ñëw nañ même ak suñu mbokk maliens yi sous région bi maliens yi ñëw nañ invité nañ leen waa Mauritanie Gambie yi ñoom ñëpp ñëw nañ salon yi moom li ma gisee moom salon international la quoi. ku gis fukki fan yombul 10 jours ci élevage yoo xamante ni fere yi day métti trop aussi balaa ñoo ñëw foofu dañuy gis ni ngeen def Baba Diaw parrain daaw ren ngeen defaat ko parrain lan moo tax suwaawu Baba Diaw muy ngeen def ko parrain yéen Adam. soit Baba Diaw loolu dinaa sawar trop pour tontu ci parce que Baba Diaw li tax ñun ñu def choix ci moom yaakaar naa su ma juumul bi mooy ay 3e fois ou bien 4e ñu koy parrainer te du tay di ñu jàppale parce que Baba Diaw benn éleveur la. waaw éleveur la loolu tax te ñun comme élevage dañuy def bu ñuy def parrain dañuy def choix ki nga xam ne tey moom méngoog ñun li ñuy def te Baba Diaw vraiment ku ko xam soo demee fermam xam ne moom bépp espèce bépp xeetu mala bu nga xam ne yaa ngi koy gis sax des fois ci documentaire yi moom boo demee toolam di nga ko fekk rawatina nag mu doon jàmbaar trop
dem na ba recruter ay brésiliens yoo xamante ni daf leen indi uniquement pour ñu koy toppatool ay juróom loolu tax nag te vraiment mu nekk nit ku baax nit ku gëm élevage nit ku ñuy jàppale waaw saa yu ñu ko parrainé vraiment dina ci def dooleem ak ay moyens gis nga juróom yëpp la déplacé indi leen ci salon bi quoi. waaw gis na ni 10 jours yi fa nekk yëpp dañu gis ni doo leen taay saa su nekk da ngeen di nekk ci concours yi nekk di lijjanti ci sécurité bi fii loolu moyens yooyu maanaam fan la jóge ci gars yi ñoo ko cotisé andi ko jëmmal leen ko wala Adam nan la doxale ba taxawal Saladam bi. waaw moyens yooyu fi mu jógee pour ma tontu ci day yomb trop parce que benn bi sunuy membres yi dañuy cotiser par année en même temps participation pour foire bi. beneen bi am nañ ay sponsor yi tamit dañuy jàppale même sunu parrain bi Baba Diaw jàpp na ci bu baax a baax même ministère de l'élevage Aminata Mbengue Ndiaye tamit daf ñuy jàppale ci noonu la ñuy dajale mën a taxawal foire bu mel nii parce que foire bi yombul taxawal lu mel ni yombul parce que bu ñu defee bilan xam naa ni pour ñu lu ñuy tere egg 100 millions xam naa ni du yomb quoi. waaw ci millions yooyu laa bëggoon a ñëw comme par exemple ci xayma comme wax nga ko du leen di teree egg 100 millions du bëri mais dañ fa gis ay barrières yoo xamante ni da ngeen daan loué ay barrières ñu gis ni barrières yu bees yoo xamante ni dafa mel ni Adam moo ko moom wala da ngeen ko loué ba tey. waaw barrières yi ñun ci biir salon bi presque am nañ ñi ngi soxla 2000 barrières mais barrières yi ngay wax noonu am nañ ci ay barrières doom ñun suñu association ñoo ko defar. mi ngi toll ci 200 am nañ programme 300 barrières par an pour le moment nii defaragum nañu 200 barrières am na yeneen barrières yoo xam ne dañ ko loué comme yëngu leen loué nañ fa gendarmerie loué nañ fa ak yeneen kii presque ñi ngi loué daal au total lépp daal 2000 barrières la quoi moom lañ soxla foofu. aussi tamit ñu gis ci foire bi foire bi jeexee Adam gis ngeen def benn regroupement dugg ci biir éleveurs yi loolu lan moo ko waraloon. loolu dañu ñun membre de bureau yi chaque année dañ koy def dañuy booloo pour ay remerciements la quoi exposant bu ne ñu dem fa ak sunu sponsors yi pour dem jaajëfal leen ci jàppale bi ñu jàppale parce que bu doon ñun rek du dem mais vraiment ak seen ndimbal parce que sponsor nga ñëw waxtaan ak moom mu ñëw jàppale la kon bu affaire bi jeexee yoon la nga ñëw jaajëfal ko wane ne kat gis nañ taxawaay bi jàppale bu ngeen jàppale looloo waral ñu mobiliser wu ñun membre de bureau yi dem ci ñoom waxtaan ak ñoom remercier leen. mais ci cadre organisation boobu ak ñi nga xam ne exposé nañ fële ca Saladam ba moom fa laay duggaat ndax gis nañ ni ren yokku ngeen est-ce que yéen a ngi préparé yeneen membre wala ñoo xamante ni dinañ dugg ci Adam pour exposition bi ñëpp xam nañ ni 2020 la Saladam di war a amaat wala 2019 est-ce que yéen a ngi waajal beneen espace bu ëpp ci sees wala pour yokkaat nombre de box yoo fa war a am. waaw ñun moom chaque année moom dañuy yaatal rek parce que boo xoolee daaw ñi ngi amoon 150 exposants ren presque dem na 190 ci sees moom am naa yaakaar moom lépp lu ñu soxla moom xaj nañ fa ubbi nañ suñuy bunt képp ku ñëw ak bépp association bu ñëw pour bëgg a bokk pare nañ pour ubbil la porte yi daal. léegi ku bëgg a bokk Adam noonu ngay adhéré comme fi nekk di amagoo leen benn organisation ndax dina am ñuy seetaan ñoo xamante ni dina dégg Adam te duñu xam nan lay demee kon ku bëgg a bokk Adam nan lay demee. waaw ku bëgg a bokk Adam moom li muy demee Adam moom ubbil na porte yi association la boo xamante ni daanaka Sénégal yépp xam nañ ko ku bëgg a bokk ñun kenn ci membre yi koo gis boo ñëwee dañ la orienté ba nga adhéré daal adhésion bi 100 000 francs la chaque année 50 000 francs. man bëggoon naa def ci benn question rek comme moom membre ci commission d'organisation bi la ñu bokk bu fekkente ne yow maanaam nekkoo éleveur mais da nga bëgg juste dugg actionné maanaam bokk ci éleveurs yi nan nga war a mën a def pour kii. waaw bu fekkee nekkoo éleveur. maanaam yorogoo fond yorogoo dara yorogoo xar yorogoo dara te duggagoo ci monde bi yéen nan ngeen préparé pour ñooñu noonu. waaw parce que affaire moom association yi moom pour éleveurs yi moo ko tax a jóg bu fekkee tamit da nga bëgg a dugg. ñun ubbi nañ suñuy bunt képp ku nga xam ne bëgg na bokk association bi pour xar nag moo ko tax a jóg. mais man damay jox exemple bi may ñëw di kii si association bi booba amaguma woon xar mais damay ñëw di leen côtoyer. di xam seeni affaire ba finalement mu mujj a intégré ci biir daal loolu moom ñun moom tëjaluñu suñu buntu kenn képp koo xam ne daal
bëgg nga adhérer mën nga ñëw. par exemple amul benn fonds boo xam ne da ngeen koo teg pour par exemple def comme genre banque bu ndaw si wet bi ku ñëw ngeen par exemple Aïcha Diakhaté bu bëggee adhérer ngeen aal ko benn fonds mu démarrer liggéeyam de temps que mu leen di verser amul loolu. non loolu moom pour le moment amagul mais am nañ ay programme yoo xam ne ci kanam ñu ngi koy def pour créer benn GIE xam nga lii association la mais bëgg nañ créer benn GIE ci biir association bi pour coopérative d'habitat yooyu yëpp ñu ngi koy prévoir comme ni nga ko waxee képp bépp membre boo xam ne bëgg na liggéey loolu GIE bi boobaa dinañ la mën a accompagner pour nga mën a liggéey daal. dina am solo loolu dina jàppale Fatou Schmick mi bëgg a def loolu. léegi ci lu aju ci ba tey organisation Saladam bi parce que gis nañu ni que yéen déjà durée bi nga xamante ne moom ngeen di def yeneen foire yi duñu egg foofu peut-être niveau peut-être bi nga xamante ne moom la ñu fa gis duñu ko gis ci yeneen yi donc ci diiru combien de temps ngeen préparé 11e édition bi par exemple ñaata weer ak itam yaa ngi wax sànq que dafa am cotisation yoo xamante ne da ngeen koy def chaque mois léegi cotisation bi c'est juste pour boo leen eggee ci foire bi ngeen mën a xëcc fonds yooyu utiliser ko wala bu fekkee da ngeen ko soxla entre temps ci biir année bi di ngeen ko jëfandikoo pour d'autres choses. léegi pour affaire kii bi ndi temps bi ñu def pour taxawal ko xam nga Adam moom dafa nekk association boo xam ne li ñu def moom yàgg nañ koy def te maîtriser nañ ko. ndax chaque année bii rek def nañ fi 3 foires am na 2 foires sectorielles benn bi ñu ngi ko def Guédiawaye mi ngi nekk ci mois de mai bi beneen bi mi ngi nekk Rufisque. D'accord. boobu ak Saladam bi. ci ngeen doon tànn ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a ci lañ doon tànn comme ay qualification la léegi dañuy tànn nombre de personnes bi nga xam ne ñoo qualifié pour mën a ñëw ci Saladam bi quoi. foire bu mag bi. léegi beneen bi sopp cotisation yi du par mois par annuel la quoi chaque année membre bi day cotiser bu demee foire ak bu demul foire yépp day cotiser. léegi nag participation Saladam bi tamit day cotiser pour participer pour mën a ñëw su fekkee membre bi qualifié na quoi. mais nekkul ni par mois. léegi cotisation yi ngeen di def chaque année moom ngeen di préparer foire bi ou bien li nga xamante ne moom la ñuy joxe pour participer foire bi moom ngeen koy defee. waaw loolu yëpp la ñuy boole soo xoolee comme ni ma ko expliqué sànq cotisation annuelle bi plus cotisation participation foire bi ak suñu sponsor ak parrain yi li ñuy jàppale moom la ñuy def parce que comme ni ma ko waxee sànq ñun li ñuy soxla bu ñu defee bilan daanaka lu ñuy tere egg 100 millions. du bari. D'accord. Mbaye. waaw am na solo trop vraiment parce que foire yu mel nii day tax nit ñi am cawarte ci càmm gi dina motiver tamit éleveurs yu bari dina leen motiver ngir ñu gën a yokk seen liggéey ci wàllu race yi nga xamante ni ñu ngi koy yor ci seen gétt ak ni nga xamante ni noonu la ñuy croiser xar yi ba am ay xar yoo xamante ni vraiment ay xar yu mucc ayib lay doon te loolu bu demee ba yaatu dinañ dem ba qualité xar bi ni am fii ci réew mi day nekk qualité xar yoo xamante ni macha allah te boo xoolee gétt yi jamono ji ni ñuy liggéey daal vraiment am na solo trop xam naa ne lancé bi ñu tegu nii ak ñoom ni ñuy def nii di organiser foire yu mel nii dina motiver encourager ñi nga xamante ni ñoo di éleveurs yi ba nga xam ne liggéey bi yi nga xam ne ñu ngi koy def ci wàllu élevage dina dem ba ñëpp lay jural njariñ ci réew mi ak ci àddina bi yëpp. loolu moom am na. waaw Moussa comme gars yi kenn ku ci nekk wax na ci xalaatam man ci côté bi may ñëwaat rek ndax gis nañ ni Adam du association bu ndaw daanaka ñu bëri dañuy jël repère ci ñoom mensuration bu ñu wax ci xar rek. mu géem nit ñi ci wàllu élevage laadum rek Adam lay génnee ba ren mensuration yu am solo daanu na fa muy 114 kilos yoo xamante ni xar daf koy posé tey jii yéen Adam yan projet ngeen teg ak wan yoon ngeen war a yokk pour ñi nga xam ne dañuy roy ci yéen. waaw parce que comme ni nga ko waxee Adam moom mooy association bi nga xamante ni mooy ndayu association yi parce que moom moo njëkk a judd kon ñun ñoo war a wane yoon. moo tax ci kaw loolu comme ni nga ko waxee chaque année dañuy innover. ba pare en même temps dañuy améliorer parce que boo déggee amélioration mooy waral tey comme ni nga waxee xar bi nga xam ne def na tey 174 kilos virgule 5 daaw boo xoolee record bi mi ngi nekkoon 150 kilos. mu jaaxaloon ñëpp ren 174 kilos génn fa ci xar kon ñu ngi wane ni élevage ak Adam gars yi ñu ngi liggéey kon nag dañuy lancer appel ñëpp suñu mbokk éleveurs yëpp ñu ñëw. xàccandoo dóorandoo pour élevage jëm kanam.
waaw dëgg la pour élevage jëm ci kanam mais ñu bëri dañuy faral di dégg ñu ne Adam duy caaxaan benn slogan boo xamante ne Adam duy caaxaan ci seeni programme lañ ko teg wala ci lan fan lañ teg ne Adam duy caaxaan. waaw ñi koy faral di wax parce que dañu gis Adam li muy def parce que boo xoolee ñun li ñuy def ay moyens moo koy def parce que boo xoolee li ñu fa dépense ci xaalis ak ci matériel ak xar yi qualité xar yi fa nekk loolooy waral gars yi di wax Adam du caaxaan parce que yow yaa ngi dem ci yeneen foire yi mais boo xoolee salon Adam ak yeneen salon yi daanaka day wuute loolu waral peut-être xanaa ñu naan Adam du ay caaxaan. mais foire ba ku fa dem comme yéen nekk ci organisation bi lekk dina fa am. am na lépp. am na lekk am na naan lépp loo soxla rek. looy gis ci mbedd mi ngi ci biir. ci Adam duy caaxaan jooju laay ñëw ndax dañu gis ngeen taxawal benn machine boo xamante ni sama question la boo xamante ni laaj naa ko ñëpp waa Adam ñëpp dafa xaw a régler problème mu élevage ndax ci benn côté ci côté concours machine boobu yan coono ngeen ci daj ak combien de temps ngeen ko defar. waaw machine boobu presque mën naa ne depuis bi ñu jógee Saladam 2016 ba léegi ñu ngi ciy xalaat pour xool yan jumtuwaay la ñu war a mën a créer pour wàññi coow li parce que xam nga concours moom lépp loo gis rek coow mënu ci ñàkk mais pour mu wàññeeku parce que am na ñoo xam ne ay mauvais perdant la ñu moo tax nag comme bu njëkk nit moo daan téye xar yi ñuy natt léegi ñu ne nañ jéem a xalaat wut beneen solution boo xamante ni dinañ defar loo xam ne bu ñu ko xasee defar machine bu ñu ko xasee ba takk xar bi ba natt am naa yaakaar moom contestation mënta ñàkk mais dootul bëri daal looloo waral tey ak loolu ñu xalaat loolu tey vraiment jàpp nañu daal kii na daal. d'accord waaw machine bi macha allah xëy na Moussa mënu cee wax waaye macha allah arrangé na éleveurs yi. waaw sama classe gi nga xam ne werante lañ man arrangé nañu waaw kon naa la bàyyi Moussa nga tàggatoo. di ko remercier bu baax a baax. waaw maa ngi leen di jaajëfal ci dalal bi ngeen ma dalal ci plateau bi di profité ci occasion bi tamit di ñaanal sunu président association muy Abou Kane yàlla may ko wér parce que fan yi dafa xawoon malade mais tane na bu baax ñu ngi koy ñaanal ndax vraiment nit ku baax la nit ku am ambition la ndax vraiment am na fu mu yóbbu élevage daal ñu ngi koy ñaanal wér di ñaanal membre Adam yépp fépp fu nga xam ne tey ñu ngi fa bëgg a jëme élevage yàlla jàpp ci bu baax vraiment maa ngi jaajëfal ñëpp merci beaucoup. merci à vous Mbaye yow aussi ma leen remercier bu baax a baax bàyyi la nga tàggatoo. waaw damay tàggu waa Adam rek di leen remercier ci confiance bi ñu am ci man. ak qualité gi ñu am ci man xam nga ni salon bu toll nii Sal Adam ñu yàgg ko def ñu am confiance ci man pour ànd ak man liggéey ak man kon xam nga ni loolu yombul. te moom te yeneen télé ngi fi yeneen animateur ñi nga xam ne ñu ngi def ci yëngu ci wàllu élevage ñu ngi fi. mais ñu wóolu ma sama jëmm ju tuuti ji at di néew. kon dama leen di jaajëfal